sant yàlla ba mu ñu mayee ñu teewaat bés bi nga xam ne yàgg nañ fi ñëw comme ni ko sëñ Amsa Fat waxee léegi ci intervention bi di bisu sëñ Abdou Lahad Mbacké sëñ Abdou Lahad Mbacké moom ñëpp xam nañu taxawaay bu mu amoon ci jamono xam ne boobu télé yi rajo yi tolluwul nii waaye kàddoom bu musaan jib rek Sénégal yëpp ak monde bi yëpp dégg ko du woon wax waaye bu waxoon ñëpp dégg dañu rafle nag ñu mel noonu sëñ bi fàttali ko na ko léegi wax ci solo bi nga xam ne dëgg ak ngëm lu mu am ci doomu aadama ak réew mi ñu ngi koy rafle waaye comme ni mu ko waxee dëggay mujj dëgg mooy njëkk mooy mujj te sëñ Abdou Lahad kenn la woon ci fànn boobu ci am fit am taxawaay gëm li mu doon te di ko wax clairement xalaatu ci kenn ku dul yàlla ak sëñ Touba jamono ji nag ñu bëri ci ñun comme ni ko sëñ Cheikh Abdou seede sëñ Abdou Amsa tontu ko ñu bëri ci ñun tey jii nii ñu wax ay taalibe lañu waaye ndax ñu ngi ci tànk yooyu nag ñu ngi ci tànk jéem a nekk ci li nga xam ne moom la mag ñu baax ñooñu sëriñ yu baax yooyu doon jàngale di gërëm bu baax sëñ Amsa ci témoignage bu mu def di ko rafetlu bu baax li gën a tax ma sawar a ñëw it muy moom ndax moom sénégalais yi ki ko xam ak ku ko xamul xam nga ñàkk caaxaanam xam nga dëggoom xam nga fitam xam nga doyloom amul dara lu ñu séq ma ak moom lu muy loolu dama ko gis bés ci journée wu sëñ Touba bu amoon foire mu ngi koy fàttali léegi moom ak ñoom sëñ Habib ak ñooñu ñu def ay témoignage yu daw yaram ni moom ci xilaafaaw sëñ Abdou Lahad way juram jooju amu ci sax pàkk fii ci biir Touba moom ak ñoom sëñ Habib ak ñu bëri ci njaboot ñu fàttali que sëñ Fallou bu muy génn àddina 3 junni ak juróom benn téeméer la fi bàyyi waaw jamono ji ñuy toll nag waxuma boo faloo waxuma ci diine de ci politique sama mbokk politique yi laay wax ay scandale mooy tego dégg ngeen li mujj xew filao yi Dakar yi nga xam ne moom la ñu def pour aar sénégalais yi aar waa Dakar te yemul Dakar rek ba Gandiol waaye ñu ngi koy daggate di ko saax-saaxee di ko séddoo te ñii nga xam ne tiimoon nañu alal bu dul jeex mais seen njaboot ak ñoom seen bopp amuñu ci dara lu ñu doon. jërëjëf Thierno Alassane gannaaw bi nga nu dugalee ci politique wax nu kan mooy sëñ Abdou Lahad wax nu kan mooy réew mi wax nu nag doxinu réew mi ñu nga ànd ak délégation bu yaatu jóge ci gox yu wuute nga tàbbi ci kër gu yaatu di ko yaakaaru Thierno Alassane dañu la doon tudd transport di tudd bus Tata ban taxawaay nga ci fas yéenee am ak yan tànk nga ci jiital ndax ba nga ci jógee ba léegi déggatuñ benn yëngu-yëngu boo xam ne jëmale na ko kanam. waaw dama bëgg a insister rek ci fànn boobu du politique kese politique bu àndul ak jikko parce que politique dañ lay dénk lépp dénk la alalu réew mi dénk la yaakaaru réew mi dénk lay pexe réew mi bu dee jikko yi nga yor du jikko yu baax bu dee loo wax mu deñ comme ni ko sëñ bi waxee mu dara du sotti loolu moo njëkk ñu ngi wax ci tey jii ci Dakar maa ngi koy fàttali ni ñu séddalee ak saaxe suufu filao yi te di fàttali que suñu kilifa yi fi teewoon démb seeni njaboot pàkk sax bàyyi luñ leen te ñoom ñoo doon séddale te bu ñu séddaloon nu leen neex tamit kenn du ci teg baat kenn du ko enquête bisum transport mbirum transport mbir bu am solo la ndax transport dem dikk moom mooy tax doomu aadama lépp lu muy def mu sotti bisu Tata yi defoon nañ ci programme bu am solo fii ci Touba ak yeneen ville dafa mel ni xaw na dellu ginnaaw waaye du Tata yi rek muy clando yi amoon nañ ci programme bu am solo ndax clando dañuy wax clando waaye léegi lu war a fës la ñëpp a koy jël du lu làqatu xam nga clando moo doon lu làqatu waaye transport boo xam ne dafa léegi officiel gendarme bi da koy jël policier bi di ko jël liggéeykat bu ne di ko jël dañ ko soxla bu nu ñu ko génne raay bi ñu war a suqari raayu Sénégal donc mbirum transport dañ ci am programme bu am solo ndax jàpp nañu di def ay autoroute rek ndax autoroute ko am otoom la war a mën a fay péage te moo gën a cher boo buggee jël marchandise bu war a jóge Gandiol wala war a jóge fële ci Tambacounda wala jóge fii Touba di dem port pour ñu yàpp ko yóbbu bitim réew
wala mu war a jógee Casamance dikk loolu lu gën a yomb moo ñu suqali raay bi gis ngeen tey Mali ay camions yi camion ay téeméeri camion bis bu ne di yàq tali yi accident yi di bëri te bu ñu sàgganee loolu Abidjan mu ngi ciy liggéey di ci liggéey ak Burkina di ci liggéey ak Mali ñu ngi def ay chemin de fer ñoom raay yu bàyyeekoo seen port yi di dem Mali di dem Burkina di dem feneen loolu mooy am gis-gis pour marchandise bi yegg fu ne ci anam yu gën a yomb fekk du cher. bu ñu demee ci wàllu tolluwaayu réew mi ngeen taxawal mouvement bu am solo mu mouvement MP24 barki démb gis nañ la fa sa teewaay mu mel ni bokk nga si ñu mujjee jël kàddu sax mun naa ni sa gis-gis ci loolu ñu gis ni yeneen leader yoo xam ne teew nañ fa mu yuuxu leen sa gis-gis ci loolu. waaw li ñu fi indi mooy bésu sëñ Abdou Lahad bi ak suñu mbokkoo bu ñu mbokkoo ci sëñ Amsa lu mu wax leer na li ñuy dund tamit leer na mooy kàddu ku nekk bu sàmmee sa kàddu comme ni ko sëñ bi fàttali léegi de jàpp ci sa ngor aar ko ngor dafa am solo boo ko defee rek def naa ni réew mi ku nekk dina nekk ci jàmm waaye comme loolu la ñu ñëw jàngat ci bis bii te loolu la ñu fas a dund aussi. sunu laaj bu mujj nga tàbbi ci bisu diine organe de presse l'islam tàbbi ci sa kanam ay ndaw yor ko yoo xam ne dañ jóg ak a daanu di organe de presse yoo xam ne dañoo war a wër addina bi ngay jëmm joo xam ne ndaw ñi am nañ ci yow yaakaar yan organe de presse yu mel nii jàkkaarloo yow lan nga leen di gunge ak yan digal nga leen di jox ak ban jàppale nga ci yaakaar nga xam ne bu ëllëgee ñoom danañ mën a doon organe de presse yu mag di tas xibaar yi wér te wóor. ba tey ci waxtaanam sëñ bi wax na ci presse ak journalisme dëgg bu war a nu ñu war a taxawee réew mi te effectivement jàpp naa ni programme gouvernement bi war na toll ci tey jii ni xarala yu bees yi ci anam yu yomb war nañu mën a jàppale ñu bëri pour ñu mun a diffuser largement boo gisee télévision numérique terrestre bi multiplexage bu ñuy wax bi c'est pour permettre ñu bëri ñu war a mën a def seen liggéey ci anam yu yomb plateforme RTS bi war na mën a dugg mën a jàppale ñu bëree bëri ci réew mi ñuy diffuser seeni information ci anam yu gën a yomb donc ci tënk bu ñu yàlla dénkee réew mi ci wàllum formation d'abord ci wàllum technologie xarala bi ñun dañu ne xarala bu bees bi dañ ko war a maîtriser Sénégal lañ ko war a maîtriser ci fànn bu ne ba nga xam ne muy ci communication muy ci kayitu juddu yi muy ci mbéy mi muy ci fépp jàngale gi lépp lu mu laaj daañ ci taxaw def ko ngir ñu mun a gaaw dab ñeneen ñi parce que tey dab ñeneen ñi yomb na yombut yomb na ci kaw ñu tegu ci yoon te yoon bi xarala yu bees yi mooy technologie bi war nañ ci mën a dimbali ba nga xam ne njàngale tas xabaar won béykat bi ni mu war a taxawoo ci toolam won ku nekk ci marché bi et cetera loolu war na mën a yomb te am ngeen rôle bu am importance bu ngeen ciy joué yéen ci seen localité yi ci seen dëkk yi gox yi goxaan yi ak ci mboolem Sénégal war ngeen mu ne fépp fu nekk nit nekk di yëngu ngeen jàppale ko ci li muy yëngu mu gën a fës mais en même temps mu gën a xam yan xam-xam ak yan taxawaay la ci war a mën a am te loolu di ñu ngi leen ci gërëm di sant nag ni nga ko waxee ñu ànd ak délégation bu am solo boo xam ne ñenn ñi waa Touba la ñu ngi ci ginnaaw ay at a ngi nii saa yu ñu ñëwee bokk bés bi yandu fii ba ngoon ay at a ngi nii ñu mu jaral leen guddeeg bëccëg ñu yendandoo fii ci Touba ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal ñoom it yàlla defal leen jàmm def jàmm ci njaboot yi ànd gi yàgg lool te kóllëre ak ngor rek lal ko ñu leen di gërëm bu baax a baax gars yi di leen sant bu baax a baax jërëjëf wasitu bi rabbil arsi zil judi wal afwi ma'al mustafa wallahu li mulidun safiri wasitu bi rabbil arsi zil judi wal afwi ma'al mustafa wallahu li mulidun safiri wasitu bi rabbil arsi zil judi wal afwi ma'al mustafa ولست قديما في الابتداء محمدا
jërëjëf ñu ngi sant bu baax ci laaj bi yaakaar naa ku ma fekk fii moom doo ci jaaxle ku ma xam doo laaj lu tax ma nekk fii ndax lu tax ma war fee ñëw dafa bari ci sama diggante ak sëñ Amsa jëlee naa mbokk gi ak taalibe gi waaye ak xaritoo gi ci am ñëpp xam nañ ko ku ma xam nga sama diggante ak sëñ Amsa képp ku xam sëñ Amsaat xam nga ma mbaa boog ñu baree bari ñu xam sëñ Amsa xam na ma kon jaadu na lool bis bii di suñu bisu kilifa suñu sëriñ Cheikh Abdou Lahad nga teew fii teew it ci képp koo xam ni da nga aju ci moom yoon ak ñàkk wéra di moo tax sax waaye kon damaa war a ñëw fii sumbi ko laxasaayu nekk ci liggéey bi jàppale leen ci waaw kon nag loolu moo tax nga ñëw fii te boo amee nit da nga koy fonkal ñoom fonk nga xam naa digganteem bu baax ak soxna Foddu xam naa cër bi ñu ko jox xam naa fi mu ko teg waaye bu loolu jàlleet moom dafa am lu ma seq ak kóllëre gu ma seq ak moom bu yàggee boo xam ni moom xam na ko moom xam naa ko da nga xam ne moom bu du woon ak sëñ Amsaat dañ ko war a sàmm waaw loolu kon mooy moo waral teewaay bi te loolu nag mboolem ñi nekk ci kër sëñ Amsa yëpp ba tey noonu laa mel ak ñoom xam ne soxna maam am yi di sama sët moom suñu da ko nangu ci man waaw soxna Joor Male soxna ñoom maam Buusaak ñoom ñëpp rek waaw ñoom ñëpp ñoom dañu am sa moom lépp lu mu am rek dama ko war a fonk dama koy jàpp waaw loolu mooy sababu teewaay bi. waaw salaam waaw yàlla na mu siyaar ñoo ci jàmm waaw xanaa di sant yàlla rek di sant sëñ Abdou Lahad di ñaan yàlla yokku leeram taas ñu ci barkeem di ñaanal sëriñ Amsatu nag mu yàgg fi lool ca wér yàgg ñoo taxaw yàgg ñoo jiite ñu yàgg ko fee fekk waaw waaw xanaa ñuy ñëw rek ci ak taalibe ak ndigal ndax démb ñun ñi ñëpp fi lañ teewoon ñoo ko soxna maam Jaara Sise ñoom ñi ak daayira bi nga xam ne ñun man maa ko jiite maa ak soxna Coom bi mii ak soxna Koddu ñoo jiite daayira soppee sëñ Amsa man maay présidente bi ak soxna Koddu ak maam Jaara Sise mooy coordonnateur bi moom mu ngi nii toog ci sama wet démb ci tàkkusaan lañ doon siyaare sëñ bi mu ñaanal ñu sant ñu ñaanal ñu ñuy ñaan di ko fekk bu déwénee itam lu ñu mën ren bu déwénee ñu mën lu ko am ndax sëñ bi jar na ko wax dëgg yàlla ndax ji nañu ko te it amuñu lu sëriñ Touba te gis nañ doxinam yoonu sëriñ Touba moo tax ñu sopp ko bëgg ko ànd ak moom ci loolu ndax ñun ñi ñëpp day tey newoon ay soppeem kenn ku ci nekk am na foo nekk ñun waa Daaru Xudoos la man Daaru Xudoos laa dëkk maam Jaara Si mi Daaru Xudoos dëkk ñuy taalibe sëriñ Mbàkke soxna loolu waaye teewul dañoo sopp sëñ Amsa ci doxalinam ci dëkk bi sopp ko ci ni mu taxawoo dëkk maamam bi ñu ànd ceeg moom ñëw nag fii kere bi ñu ñëwee fii li tax ñu nga fekk fii ci saalu soxna Koddu bi sa gàmmo gu jot dañu koy ñëw fekk fi muy gàmmoo kër sëñ Touba foofu la ñuy gàmmoo waaye dañoo ñëw fii ma ànd ak soxna maam Jaara Si mi ñëw na ko ñun de sëñ bi dañu laa bëgg a defal daayira boo xam ne soppee sëriñ Amsa la mu ree daan ne soxna si ndax kenn sopp na ma ñu ne ko maam Jaara mi ne ko ñun ñëpp la sopp sëñ bi sew doxalin képp ku jub rek sopp na la mu daal ne kon am ngeen ci ndigal bisub keroog lañu yëkkati daayira bi soxna Koddu daan ne man maay première dama ngeen may dugal moo tax soxna Koddu sëñ bi boole ñoo moom ñu ñëw fii ndax ñun sëñ bi lu mu am lu nekk rek ak lépp lu mu xool rek bëgg loo rek ñun loolu lañ bëgg amuñu ci xaaj ak seen waaye nag fii dañoo am ndigal ci fii ci soxna Koddu te soxna Koddu it yaatal ñu moo tax tey ñu ñëw fii. ñu ñëw fii ci kër Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Abdou Lahad waaye ñuy am contentement ci ñëw gi ñu ñëw kër Serigne bi may sant bu baax Ajaratu Naar Ja ndax tey bu ñu ñëwee kër sëñ bi ba am fi accès tey moom moo tax maa ngi koy sant bu baax waaye di sant Serigne Amsa bu baax a baax ndax nun tey dañoo am contentement bu mag ndax ay taalibe lañu nun taalibe Serigne Touba rek la
te buñ gisee ni ñu sëñ am sa def tey ci biir kër gi ñu am ci bànneex bu rëy rëy ñoo ngi sant bu baax nag kee taxaw muy soxna Koddu ndax accès bu ñu am kër sëriñ am sa tey grâce à soxna Koddu ndax nag mënoon nañ fee ñëw nag mu defee ñun neneen bu boobaa ñun ay Daaru Xuddoos lañ dëkk ñun am nañu ay sëriñ nga ci biir Daaru Xuddoos waaye dañoo gis sëriñ am sa ni muy defal sëriñ Touba ci dëkku maamam bii ñu ne ñun daal ñooy soppee sëriñ am sa ñëw ànd ko soxna Koddu mii sëñ am sa jox ñu ci ndigal mu def lu rafet kon bu ñu daggee suñu yitte mbooleem doomi sëñ Abdou Lahad yi suñuy xarit lañ waaye tey dañoo dagg suñu activité yépp ndax sa jëmm ànd ak soppe yépp ndax sa jëmm ndax nag sëñ am sa mooy sëriñ bi mooy sunub sëriñ waaye yaa yaatal kër gi noonu tey accès bu nu am ci biir kër gi yow yaa tax man naar jamii moom a indi ci kër gi waaye yow yaa nu yaatal ci kër gi ndax naar mi boo ko yaatalu woon ci kër sëñ am sa du yanu keneen di ko fi indi waaye nag noo ngi lay sant bu baax di ñaanal sëñ am sa nag yàlla na gudd fan te ka ànd kook moom te ñun ñëpp kenn bañ a manqué balam yéene ci ñun muy ñaanal ñu ñuy yokk mu def ko ñun tamit la ñu yéene ci moom muy ak taaliba ñu def kook moom ba mu jeex ndax nag ñun soxna Sondu ñun dañoo am fierté tey de lu mat juróom-benni enveloppe nga sama kër bu ci ne invitation waaye suñu activité yëpp dañ koo dagg ndax bëgg yéegu koy fay yow kër sëñ am sa gi yaa dolli cere yokku ñeex loolu nag bu nu toogee fii nun dana koy wax yaa nu ubbil porte yi ubbil nu bunt yi yaata la sëñ am sa ku xool sa baas bee tey xam na yow mii màggal gii ay at suivre la kon nun lii bu nu ñëwee fii toog rajo yi tiim sa waajuru góor yee toog fi say bokk toog fi dañ koy wax bul defee ne nag dañuy wax ak kenn pour neexal ndax tollootuñu foofu réew mi léegi ku la defal lu baax rek danga koy wax lu baax nag du alal ak yëg la lu baax du jox-jox ak yëg la nun yëg gi nu def moo nu intéressé ndax nun ay niti Daaru Xuddoos lañ première civilisation Daaru Xuddoos la njëkke moo tax ku nu yëgul rek dañ lay xeeb danga noo yëg moo tax nu bëgg la wasalaam. macha allah ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci Seydina Muhammad di sant sama waajur waaye di sant sëñ Amsatu Mbàkke nga xam ne ci moom laa jébbalu muy sama sëriñ ma yaakaar ko àddina ak alaaxira yëkkati sama doom jox ko laaj ko ay yaxam tubaar fakkaala macha allah bi ma ñëwee ci kër gi nag fi laa fekk soxna Koddu sëñ bi ne ma soxna Marème boole naa la ak soxna Koddu boobu ba léegi nag soxna Koddu di sàmm loolu fu ma mënti dem muy màggal mu dul màggal damay dégganteeg moom mu nekk soxna su baax waaw soxna su bëgg sunub sëriñ ndax ñun amuñu lu dul sëñ am sa waaw ñun sëñ am sa la ñu bëgg ba tax na buñ gisee tamit ku bëgg sëñ am sa yëg ko ñun dañ koy gën a jàpp te moom mi daa nekk kenn ci soxna sëñ am sa yi koo xamante ne ni sëñ bi bëgg na la de ñun taalibe yi xam nañ ko de macha allah mënuma wax nag waaye soxna Koddu sant nañ la bu baax a baax sant nañ la mënoon nañ fee ñëw nag xiif wala ñu mar waaye xiifuñu de madame Mbacke xiifuñu waaye maruñu yaatal nga comme ni ko sunu yaay ji waxee woon yaatal nga ñu daluwaay féex na ñu ngi naan lu sedd lépp ngir sëñ am sax man daal kontaan naa mënuma wax kontaan naa ci soxna Koddu bu baax a baax maa ngi jóge ba Dakar laa jóge ñëw waaw lépp ngir soxna Koddu lépp ngir moom ku baax ku bëgg nit yal na la yàlla bàyyeeg sa borom kër yàlla may la njaboot gu barkee soxna Koddu bàyyi la ak sëñ bi bu baax a baax sëñ bi sant na la gërëm na la ñun taaliba yi xam nañ ci dara sëñ bi gërëm na la soxna Koddu macha allah kontaan naa trop waaw jërëjëf. xanaa di siyaare rek sëñ am sa ginnaaw bu ñu santee yàlla ñu tuddee sëriñ Touba dañuy sant sëñ Axma bu baax a baax di ñaan yàlla guddalu fanam wérali cëram dañoo am suñu doom jokkoo ko am ci moom yaakaar ak kóolute tabaarikàlla yaakaar jépp mat na ak kóolute bi macha allah mu jël soxna Koddu teg ko fu kowe defar ko ba ku ko gis ba bëgg ko nu koy sant di ñaan yàlla yal na yàlla guddalu fanam soxna Koddu yi noo koy sant ndax rusloo wuñu kilifa gu toll ni doomi sëriñ Abdoulaye ñu jox la ko
nga am ab yar ami teggin am yiw am mbooloo mu toll ni ñu lay sant ñoo ngi koy sant ko gërëm waaye nag biteel bu ne la mu def la saañ bay xeeñ papaam a ngi nii toog ñes Kumba Abdou di nit ku yiw ku baax ku gis xam ne doomam nii rek lay mën a mel te soxna Mareem yaay mi noonu la mel kon noo ngi sant yàlla di sant sëñ bi di ko sant di ñaan yàlla yàggal leen def ci njaboot gu barkeel tey doomi doom barke Xaadim Rasuul waaye soxna ko du maa ngi koy ñaanal njaboot gu barkeel ay góor ak jigéen jekki bañ di ko raamul nii ñu koy raamul ndax nag ay waajuram ay bokkam ñëpp sëñ Abdoulaat la ñu yaakaar sëñ Abdoulaat di waajuru sëñ Amsatu tabaarikàlla sëñ Aliou Diouf Lambaye maamam Serigne Touba da ko féetaloon sëñ Abdoulaat mu yaakaar ko ku mu yor tey bokkam yëpp fa tabaarikàlla ñooy sëñ Aliou Diouf Lambaye kon bu yàlla dellu see soxna Koddu ci sëñ Amsatu dafa delloo la woon fa woon kon yàlla na yaakaar ji yokku rek jërëjëf. ak teewaay bi màggal seen blaat bi dañu ngi ci teew di ci kontaan trop am ci contentement bu baax a baax a baax di ziyaar si ñam sa bu baax a baax ak soxna Koddu mi ñu yëkkati tey ci bis bi tax ñu ñëw ba ci saalam bi nit ku baax la ku yaru la ku am teggin la biñ ko jébbalee sañ am sa ba tey lu baax lay wax lu def lu dox ndànk wax ndànk lañ xam ci moom ak teey baax foo ko gis bañam yi nga yëkk a gis bëgg ñépp nee naa ko sirafët yéex a jot di rekk moom lañuy réccu ci moom ci suñu am sa waaye du leneen ndax moo yaatal bu yaatal toon fii kenn moom fi kenn te it dal yi bari na kon it bu boobaa fu ñu neex lañuy dal waaye dafa yaatal ku ñëw mu def la ni boppam ni nga koy gisee nii nitu kase la ni mu toll la toll da boo ko jegee sax da ngay dem ba danga koy jéppi nii mu toll la toll xale bee sax moo ko gën a kii xale bu ndaw bi mën na koo yendal fii ba suba kon ñun amul lu di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal li muy sàkku ci ëttëb Sëñ Amsa bi yàlla na ko yàlla defal lépp lu mu fi ñaan te njortu ko fi rek yàlla na ko yàlla defal mu am fii lu kawe njortam loolu lañ koy ñaanal yàlla may ko Sëñ Amsa njaboot yu barkeel yu ñëpp dégg loolu lañ koy ñaanal ndax amuñu fayam baax na yëg na nit wasalaam. Sëriñ Touba gu wér di sant Sëñ Amsatu Mbàkke ñi nga xamante ni moom lañu yàlla booleel ñu bokk ci njabootu Sëñ Amsa ba njabootu Sëriñ Touba gi ñu ngi sant mbooloo mi yépp ñu fi teew di sant sama waajur bu góor bee toog waaw maa ngi koy sant bu baax ñas di ko ñaanal yàlla gudd fan ak rakkam jee ñee ay rakkam lañ ñu rafetlu bu baax toogaay bi ak taxawaay geeg lépp di sant tamit waa daayira bi muy soxna Naar Ja ak soxna Coom bi Cissé ñoom nga xam ne dañoo yàgg ak sëñ bi di ay soppeem yàgg ak sëñ bi lool ñëw fii ci kër gi Sëñ Amsa boole maag ñoom ne ma soxna Koddu mooy seen doom dama leen a booleek moom mooy seen buntu ci kër gi boobu ba tey yàgg na te boobu ba tey ñu ngi fi di jàpp rek di def lu rafet di ma conseil lu rafet macha allah lu ñuy def ci sëñ ba bu ñu soxlaa sëñ ba ci man la ñuy ñëw lépp lu ñuy wax sëñ ba man lañ koy wax ma waxaat ko sëñ bi ñu sos daayira bu mag macha allah démb lañ doon ziyaare bi ñëpp gis nañ ko ñu àndandoo dem ziyaare sëñ bi lépp aw ma seen fay gis naa ni ngeen ma taxawoo ci bis bi bu baax a baax a baax rëy na ci man te kontaan naa ci bu baax bégg naa ci yéen bu baax yàlla seede na ko aw ma seen fay waaw soxna Mareem Fall mi toog moom itam taalibe Sëñ Amsa la jël na doomam indi ci kër gi boroom kër Sëñ Amsa koy maye tudd doom Sëñ Amsa koy def ci moom léppam Sëñ Amsa la léppam Sëñ Amsa la Sëñ Amsa woo ko ne ko soxna ko laa la booleel def ko muy sa bopp yéen ñaar daal boole naa leen mu ngi nii lu muy dugg daf may wax ma xamal ko lépp macha allah muy ku baax te bëgg ma Mareem Fall mi oo ma fayam mu ngi noonu ku baax la nit ku baax macha allah kontaan naa ci yow bu baax soxna Mareem bëgg naa ci dara sant naa ko bu baax lii yëpp tey su ma demee bu koy def xeeb naa ko lool nag dama koo xeeb lool ndax commencement la rek màgg Sëñ Ablaat moom gëj nañ fi
xam nga waaye daal ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu gën a yokk ndax dañ koo xeeb lool sax xeeb nañ ko lool waaw ñaanal leen ñu gën a yokk ñu gën koo kii sëñ bi gën a bég gën a kontaan moom daal lu ñu am moom sëñ Amsa la moom lu ñu am mooma ñeewuñu suñu benn morom teg nañu suñu place macha allah loolu moom maa ngi sant bu baax sëñ Amsa daal gudd fan ak wér rek lañ koy ñaanal ak gudd fan ak wér yàlla musul ñu làq ko fa yàq yeggul sant nañ sëñ Amsa bu baax aw ma fayam moom waaw. solo ju rafet jooju soxna ko du yëkkati waaye li ci njëkk am solo mooy waajuram yu baax yi mu tudd cité leen ñu leen di siyaar bu baax di wax dalal jàmm waaye tey ndokk bi ngeen ñëwee fekk seen doom mu jitaay bu mel nii def teraanga ji toll nii waaye defe ko fii mu ko war a def lii tey moom siggiwut yi nii na siggi ndax am na nu mu fi nekkee woon noo xam ne nu mu fi doon nekkee noo xam bu ngeen ñëwee di ngeen jaaxle te di ngeen rus waaye siggi ngeen seen xol sedd na seen xel dal na seen yaakaar dolli ko na xam nga ni sa doom fii nga ko teg mi ngi ci li ko war mi ngi def li mu war a def mi ngi fi mu war a ne waaye mi ngi wax li mu war a wax waaye nag séq nag ñëpp jàmm yal na yàlla sa borom defal la jàmm li ñuy ñaan daal mooy sa borom defal la sa diggante jëmm ju baax ji ab tu tànk ci barke sa ñëpp fekk ci barke borom Tuubaa ndax it nag nit ku baax nga nit ku bëgg lu baax nga te nit bu dee ji baykat bu dee ji gàncax rek la yaakaar kon yàlla na fi yàlla may gàncax bu naat ca barkeel ci barkeb Sëriñ Tuubaa kontaan nañ bu baax seen defal ko nag képp ko bokk Sëriñ Amsa te may ko képp ko bokk Sëriñ Amsa ci barkeb Sëriñ Tuubaa caméraman ñu ngi lay sant bu baax sa liggéey rafet na vraiment teg nga ko ci yoon yàkkamti woo pressé woo yal na la yàlla defal jàmm kontaan nañ bu baax Rafah TV yal na la yàlla defal TV rafetal yéen da ngeen di rafetal rek ci kii tiiw TV ci kii tiiw TV ànd ak Bawol tiiw TV yow képp kuy tiiw TV rek jël ngeen ko jërë ngeen jëf